troisième mandat jur naxar ak tiis ci Afrique tal na ay réew. suñu sous-région en Guinée troisième mandat jur na fa coow. soo xoolee Côte d'Ivoire am na fa coow. rotal ay bakkan yàq alal bu bëri bu kenn mënul xayma fii ci suñu réew Sénégal. 2011 juróon na fi coow. coow lu rëy ay nit ñàkk fi seen bakkan. Ousmane Sonko di dànkaafu ca teel. Sénégal yëpp dëppoo nañ ni Macky Sall bu fi am forcé troisième mandat du gouverner Sénégal ak ku ko mën a jàppale nag mun na jënd lu mu bëgg a jënd yëpp ci ay waxkat moo xam ci presse moo xam ci ay kilifa moo xam mais su fi forcé troisième mandat complot ko conseil constitutionnel du gouverner réew. Ousmane Sonko teg ci di xamle ni ñi ko doon jéem ci seen ay réew amuñu si ndam. ñi fi defoon troisième mandat yëpp ci coup d'état la mujj ñi fi defoon troisième mandat yëpp Alpha Condé anamu kee Mali anamu Idriss Déby anamu lan la jëriñ ku ñu jox réew ñaari mandat defoo fa dara boo doon gor doo xaar sax mu jeex yaa waroon démissionné dem sa yoon. moom mi ni dànkaafu di président Macky Sall ci ay jamono ngi seetal boppam ci troisième mandat dalal xelu askan wi ci ni leen duma ko wut yëkkati woon na ay kàddu. 2016 man maa proposé askanu Sénégal révision constitutionnelle boo xam ne dama ni mbirum mandat yi dafa war a jeex dàkk ñëpp jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat dañ ko bind mu leer nañ nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs xanaa kay ku jàng tubaab boo ko firilee loolu war na xam ne indépendamment référendum loi 2016 wala loi 91 dañu ne mandat bi juróomi at la benn yoon lañ ko mën a renouveler muy donc boo ko renouveler muy ñaari mandat gor ca wax ja ñu yokkaat ci leneen lu koy tëj ne de toute façon kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu tegale donc loolu la constitution bi wax donc loolu lu leer na ma. ngir mu gën a leeral li mu wax moom président Macky Sall mu tegoon ci yi kàddu ngir mu gën a leer ci bopp askan bi. man maa ngi sama benn mandat boo xam ne bu ci yàlla àndee 2019 lay jeex ci coobare sunu borom ak bëgg-bëgg Sénégalais yi bu fekkee ne jàpp nañ ne liggéey bi ñu sa sumb ñu ngi koy teg ci yoon am nañu seen kóolute dina renouveler mandat boobu 2019 su boobaa man pare naa ci. gor ca wax ja. loolu président wax ci gémmiñam moom laa gëm te moom mi ko xam naa ne gëm na ko parce que. mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séntu fépp ba mu des si mbir moomu loolu dama bëgg ñu wax mu leer te mu yem fi. 2024 da ngay présenté wu wala doo présenté wu oui wala non. gor ca wax ja. na nga gore na nga gore. du nekk oui du nekk non. bis bu taxawee fii nag ne génn naa ci li ma waxoon def ni Ablaye Wade defoon parce que Ablaye Wade daf ne maa waxoon waxeet. loolu moo taxoon Sénégalais yi ak ni ñu bëgg maître Ablaye Wade bi mu ne dama bëgg ñetteel mandat Sénégal dañ ko ne doy na sëkk. te li ñu mayul président Ablaye Wade en 2012 2011 2012 luñ ko mayul duñ ko may président Macky Sall. moom bokk na ci ñi demoon place de l'Obélisque yor mer gàddoom ne Ablaye Wade warul def ñetteelu mandat. Tabaski ñaari rakk la rakk bu njëkk bi day nekk juróom-ñaari kabar mu nuroog nag mandaam bu njëkk bi di juróom-ñaari at rakk ñaareel bi war a nekk juróomi kabar moom mu am mandat ñaareel muy juróomi at waaw bu paree lu mu ci nekk asalaamaaleykum non pour un troisième mandat du mën a nekk. kon nag président xoolaatal sa bopp xoolaatal situation bi nga bañ a dégg ñi nga xam ne ku dugg ci kàmb ñoo la ci dugal. ay bakkan rot foofu. ñu am ñaata moor xaw ma 12 moor man jàpp naa ne bu nee moom maa waxoon waxeet. dañuy taxaw jàmmaarloo ak moom comme nañ ko defoon ak Ablaye Wade ñun ragaluñu kaso. ragaluñu policier ragaluñu gendarme. nit ñi mer nañ. gis nga bii violence dara amaat dana gën a violent bu mars 2021 te bu boobaa bu defoon ndànk du ko fi bàyyi. pour man la goutte d'eau qui peut faire déborder le vase mooy xëy benn jour
ne leen damay def 3e candidature parce que 3e mandat kenn mënu ko wax parce que la constitution dit clairement. dañ ko bind mu leer nañ nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs. nul kay mooy amul kenn ku mën a def ñaari mandat yu tegaloo amul kenn waxul kii fi nekk nii kii wala ki nga xam ne mi ngi doog a ko tàmbali mandat am waxul ki nga xam non kii mandat 7 ans la dër amul kenn koo xam ne mën nga def ñaari mandat yu tegaloo. Ablaye Wade bi mu ñëwee foog ne affaire bi moom la. moom la nit ñi gëm moom la nit ñi yaakaar mu nekk fi di déconné gis nga 2012 ko fi jëlee Macky Sall it bu foogee ne moom la affaire bi moom la nit ñi yaakaar wala moom la yàlla jox lu mu joxut kenn ba mu foog ne mun na noot askanu Sénégal teg ci seen kaw 3e mandat di fi def ak dindi naan kii bokk naam kii bokkut c'est que comprendre dara ci histoire du Sénégal. maanaam bu forcé yoon nit ñi nag 3e mandat yi mu du ko am. parce que maa ngi nii dama doon toog di suma kuréel di ñaan guddee ba ci suba ngoon pour mu jël réew mi 2e mandat dama ko doon xaare defu ko léegi bàyyi na. bu ko waral dañ koy def bu ko waral dañ ko def. yéen man de feneen laa ko bëggoon dugal mais gis nga fi mu waxul nit ku baax. nit ku baax ci réew mi xam li 3e mandat jur Guinée xam lu mu jur Côte d'Ivoire yow nga naan bu ko waree def daf koy def ci réew mi ak fi ñu jóge ñun sénégalais yi ak 3e mandat waroo ko wax warul la. boo seetaanee vidéo bi noonu nga bës bouton abonné boobu maanaam s'abonner comme ça nga bës tout bi ci kaw cloche boobu comme ça vidéo bu génn nga bokk si ñi koy njëkk a jot n'oubliez pas ngeen aimer vidéo bi like ok.